ibn Abdullah wa radiyallahu an sahabati ajmain wa baadu. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. ñu ngi nuyu mbooloo mi yëpp waaye di wax nag sëriñ Mansoor ne ko ñun mënoon nañoo bañ a jël kàddu fii gannaaw boo xamee ne ñu ngi ànd ak suñu sëriñ suñu doomu sëriñ mooy Alaaji Amadou Touré. kàddu mën naa doon suñu kàddu, toogaayam mën naa doon suñu toogaay, ndax dañuy wax ne ibnu cheikhi ka cheikhi. ma ne kaaf gi sax dafa mel ni jarul ko. ibnu cheikhi cheikhun rek la, rawatina nag muy koo xam ne wax dëgg yàlla fi bàyyam toogoon mu toog fa. bàyyam ku réyoon la, ku yaatoon la, waaye sëñ Amadou nag mën naa ne fees na palaas ba, ndax bàyyam daf ko yar jàngal ko li doomu soxna yu jàng. bàyyam teg ko palaasam te fekk moom mu ngi fi sax, bàyyee ko jumaa ja, bàyyee ko dars bi, bàyyee ko lépp. kooku nag koo xam ne fàllu ma sa sëriñ nga ànd ak moom ñëw toog fii, bu fi toogee rek kàddum doy na ma. waaye sëñ Mansoor nag daf di kenn ci man koo xam ne toog palaasam ñu jox ma kàddu ma ñàkk a wax, loolu la du rafet ci sama gis-gis man. ndax sëñ Mansoor sëñ Fàll moo ñu boole woon, yàlla def nag ma bëgg ko lool, mu bëgg mu lopp ni ma ko bëggee. kon ñu ngi wax ne jotaay bi yal na ko yàlla saxal, yàlla saxal jotaay bi te gërëm ko. gis nga lii man gëm naa ne dara ëpp ko solo. foo jëm nga ne maa ngi dem siyaara sëñ Aliou Ndiaye, ku fa nekk nga ne sëriñ Mansoor Ndiaye, lu ñu fay def jàng alxuraan ak siyaare waliyu yàlla. ku ca dem pertaw. te jotaay yi mel ni le man na di bëri, ku ko fekkee texe de. fexe ba bokk ci jullit yi, adhéré wu ci jullit yi, bu jullit yi xewlee nga dem teew fekkee, dara ëpp ko solo. ndax bis dana ñëw àdduna bi jeex ñu dajeek suñu borom. su boobaa ku bëri loon jotaay yu mel nii da dajeek kilifa gu mel ni sëñ Mansoor Ndiaye mu invité woote, te oote bi yéen ñëpp xam ngeen ne oote yàlla la. te yàlla dafa wax ne yaa ayyuhal lazina amanu istajibu lillahi wa li rasuli isa daakum lima yuhyikum. xam ngeen ne fii ku fi ñëw sa xol dina dund, ndax wàllu yàlla jiñ fii tudd mi Alaaji Aliou Ndiaye ku toog dégg ñu koy nettali dana def dara ci sa xol bi. waaye na sikri saalihiina te tanazzalu rahma. kon toog fii ñu wax wàllu yu mel ne Alaaji Aliou Ndiaye, ki lay ci boole muy sa doomam di sëñ Mansoor Ndiaye, yal nañu ko yàlla fayal. fii ku fi ñëw yokk. te bu ngeen jàngee alquran yowmal qiyaam da nga gis nit ñëpp di rëccu bëgg ñëwaat àdduna. yàlla itam naa nu raddu lu amul. Alaaji Aliou yàlla itam naa nu raddu amul. lu ca tege wala nu kazib bi ayaati rabbina. dem ba yowmal qiyaam nga gis wàllu yu yàlla yi ak ñi baax xéwal gañ am, yow nga yaafusoon fii ba amoo ci dara, nga naan yàlla ak a neexoon yàlla delloo ñu àdduna. xam nga c'est trop tard, loolu mun da am. mu mel ni da nga leen de waaw bu ngeen demoon àdduna lu ngeen di uti, su al mu xaddar, bu ngeen demoon àdduna lu ngeen di uti, mu ne wala nu kazzib bi ayaati rabbina wa nakuna minal mu'minin. delloowaat àdduna rek soppi suñ position
fi ñu taxawoon tayal ci jaamu yàlla yépp ñu soppeeku di ànd ak jullit yi kon ñun ngel la ñun ñi nga xam ñu ngi dund tey ànd ak jullit yi ànd ak ku mel ni sëñ Mansour Ndiaye jàng nañ beneen lu mel noonu rabbana absarna wa sami'na ñu taxawaat ñoom ñi yafuusoon ne yàlla léegi na gis nañ xam nga samo mooy njëkk xalaqalakum sama wal absar waaye foofu nag dañoo dem ba jàkkaaroo ilmul yaqin moo tax ñu ne absarna gis nañ léegi dañu doon nelaw àdduna sami naa dégg nañ léegi li doon wax yépp gis nañ ko dégg nañ ko léegi nag leen rek lañu sàkku farji'na dañoo bëgg rek nga delloo ñu àdduna xam nga mun na nekk foofu it mu mel ni su'aal muqaddar ma fa ne waaye yéen bu ngeen demee àdduna lu ngeen fay uti lan ngeen bëgg a def ñu ne naamal saalihan xayra lasi kunna naamalu buñ demee day soppi comportement jël beneen taxawaay di liggéey boo xam ne bokkul ak bi ñu doon liggéey ay yooyu boo ko toppee du jeex waaye temps bi mayu ñu développé ko ndax dégg naa sëñ Amadou wax ne 5 minutes doy na te xam naa li ma wax sax mën na 5 minutes waaye sëñ Mansour yàlla yàggal la fi yàlla yàlla yokk maqaama bi ku fi teew yàlla nga defew te bul yàqooti sëñ Fallou dafa jël sama loxo teg ci loxo sëñ Mansour yàgg na de kere bi may ñëw fii dama bay koo Kaolack jaar dàgg benn ñu takk sareet ma ànd ak samay rak ak sama xarit ñëw Madina Salaam 1 heure 2 heures 3 heures ci bëccëg ñoo àgg rek fekk mu ngi waaj jëm si fii ker laa njëkk ñëw fii mu ne ñu ma àndal xaar leen Saint Dramé damay ànd ak moom Thiaré Mansour Ndiaye man ak sëñ Fallou rahimahullah ak Baye Dame ak alaaji Amadou mi ak alaaji Hafiz ak keneen koo xam ne moo ñu juróomi loon koo fàtte naa ko ñu ànd ñëw fii cette place bi yàgg na lool ba ñëwee booba ñaari néegi ñax yu ne ci ruq xaw mu tolloo di sax fa la ñu dalaloon kere fi lay nekk ba 11 heures kere ci buntu jàkk ji booba jàkk ju ndaw la téye na sama loxo bi teg ko ci loxo sëñ Mansour ne ko xamul këli mën a ko dee mën a këli de mooy Saint Dramé li nga doon ci man la doon ci moom boobu ba léegi nag bu ma ñëwee ak bu ma ñëwut sama xol baa ngi man sëñ Mansour bi waaye incha allah sëñ Mansour yal na yàlla saxal la fi yal na yàlla saxal la fi yal na yàlla barkeel njaboot gi gune yi am nañ yaakaar trop wallazina amanu wattabaatuhum zurriyyatuhum bi imaanin alhaqnaa bihim zurriyyatahum gune yi waxuma doom yi de comme yéen waaye gune yi am nañ yaakaar trop yal na bu yaakaar yàlla asalaamaaleykum wa rahmatullah